mbokk yi daleen ak jàmm juróom benn téeméeri doomi aadama di ñàkk seen bakkan at mu jot ci dem gi dikk gi ginnaaw xayma boo xam ne def nañ ko ci l'accident yi nga xam ne ñooy am fi ci réewum Sénégal yéeni kaay bi di L'As Quotidien naan lu toll ak juróom-ñaar fukk ak ñeenti milliards la nguur gi ñàkk at mu jot ci yooyu l'accident yéeni kaay bi Sud Quotidien des ci boobulee xayma ak l'accident yi nga xam te ni bii ñu ngi am fi ci réewum Sénégal mu ngi naan ñu ngi toll ci juróom benn junni ak juróom-ñaar téeméer ak fukk ak ñetti l'accident at mu jot loo xam ne lu tolloo ko juróom benn téeméeri doomi aadama dañ ci ñàkk seen bakkan juróom-ñaar fukk ak ñeenti milliards nguur gi di ko si ñàkk fukk ak ñetti milliards jëm si wàllum assurance ndaw li ñàkkoon bakkanam si diwaanu Kaolack Mohamed Cissé mi nga xam ne doomi Amérique la yéene kaay bi di Libération del siwaat si ay mbiram ginnaaw boo xamante ni bii enquête yi def na ay jéego mu ngi naan nag ñaar ñoo xamante ni bii jàpp nañu ne moomu leen mbir seen loxo ngi si woon amlante nañu ak yoon ba teg nañ leen loxo kenn si ñoom ñu jàpp ne mbir mi moom loxoom dëgg mu ngi ci te mënu see set jàppante yi amoon si diwaanu Guet Ndar diggante nappkat yi ak ñi nga xam ne ñoo di takk der yi nag ba ay yàqu-yàqu yu bëri am ci ak takk der yu bëri yoo xam ne jël nañ ci ay gaañu-gaañu dafay mel ni nag juge ba mujjee naa teg loxo lu tolloog fanweer ak benn manifestant yooyu les manifestants nag bu ñu sukkandikoo si yéenekaay bi di Le Quotidien ñoom ñëpp nag mujj nañu fi nga xam ne moo di instruction waaye ñeent si ñoom képp ñoo di ay nappkat yooyu les fanweer ak benn ndaw yi nga xam ne door nañ leen mandat dépôt nag bu ñu sukkandikoo si yéenekaay bi di Vox Populi fukk ak ñaar si ñoom ay mineur lañu fukk ak juróom-ñeenti kese ñoo si nekk ay mag ki nga xam ne mooy seen avocat nag dinañ layal ñaawlu na mbiri naan ñoom ñi nga xam ne jàpp lañ leen ñëpp nag amul kenn koo xam ne dëkk na diwaanu Guet Ndar ba Ndakaaru Sénégal wërngal këpp nag li ëlëm askan wi moo di faat yu bëri yi nga xamante ni bii mu ngi am fii si réewum Sénégal waaye L'As Quotidien moom desee seppi li nga xam ne moo jëm si tout tànk yi nga xamante ni bii ñu ngi leen di fitnaal moom tamit mu daal di xayma ni nga xamante ni bii noonu la xew fii si biir réew mi ginnaaw ay tout tànk yoo xam ne ñu ngi leen di faat ñi yegg ñu leen di sàkku mu ngi naan nag toll nañ si junni ak ñaar téeméeri cas de violence yoo xamante ni bii si ay tout tànk lañ ko teg yoo xamante ni bii ñii dañ leen di fitnaal ñii ñu yegg seen kaw nekk ñoo xamante ni it war nañ koo jooyanti li waa Thiès ñoom bëgg ñu jooyanti ko dëgg nag moo di seen napp doo bi nga xamante ni bii jamono ji mu ngi nekk si jafe-jafe dëgg ndaxte ñi nga xam ne ñoo fay rootaan wala ñi nga xamante ni bii ñooy wutam ndox nag buñ sàgganul am ndox dina fa manqué ginnaaw bi nga xamante ni bii ay industrie carrières yi ak entreprise yi nga xamante ni bi ñoo fa nekk nag ñu ngay ñiis ndox ma bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di askan wi waral Serigne Mbaye Thiam mi nga xam ne mooy jëriñ ji yor wàllum ndox mi fii si réewum Sénégal nag nar see am ab lël xool naka lay jaar ci KMS 3 bi ngir mën a saafara lu ni mel yéenekaay bi di L'Observateur moom mu xëyee foofu si daara ju kawe ji Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru amal ab gëstu si ni nga xam ne noonu la étudiants yi dundee ak lekk gi nga xam ne moom la ñu fay amal naan nag li nga xam ne moom lañ leen di toggal daanaka ci dëkkandoo yi lay mujjee yenn yi sax di mujjee ñamu mbaam moom ma ñu duppee daara ja Cheikh Anta Diop si boppam nag la askan wi di fàttaliku ginnaaw fanweeri at ak ñeent yoo xam ne génn na ko àdduna yéenekaay bi di critique nag moom jàpp na ne ñi nga xam ne ñoo di étudiants yi umpale nañu ki nga xam ne moo di Cheikh Anta Diop yéenekaay bi di Dakar News moom dellusiwaat si dund gu yaatu ki nga xam ne moom la ñu duppee woon pharaon noir moom mu duppee ko pharaon di savoir Cheikh Anta Diop ginnaaw bi nga xam te ni bi faatu na fanweer at ak ñeent yéenekaay bi di ko fàttaliku ci taxawaay goo xam ne taxawoon na ko xam-xam si réewum Sénégal waaye jàpp na ne loolee delloowuñ ko njukkal ndaxte amul benn njàngale moo xam ne mu ngi nekk si école yi jamono jii mooy del si waat si digganteem ak Léopold Sédar Senghor ak ndono li nga xam te ni bi Cheikh Anta Diop bàyyi na ko fii waaye dafay mel ni président Macky Sall mu ngi koy delloo njukkal bu baax a baax moom président Macky Sall yéenekaay bi di Source A wutal na ko tur wu yees Mor Ndaje ginnaaw bi nga xam te ni bi jàpp na ne président Macky Sall moom si roppalaan yi la dëkk dem ak dikk gudu dàkk ay voyage yoo xam te ni bi mu ngi koy def diggante fukki fan ak ñaar si weeru mars atum 2019 ak ñeenti fan si weeru février bu ñu xaymaa dem ak dikk yi nga xam te ni bi président Macky Sall def na ko daanaka weeru nekk dina si voyage ñaari yoon nekk ay voyage yoo xam ne yéenekaay bi jàpp na ni ëpp na lool si président Macky Sall moom président Macky Sall dafay mel ni toogul jamono ji sax mu ngi sa voyage sa diwaanu Émirats arabes bu ñu sukkandikoo si yéenekaay bi di Le Soleil moom nag voyage d'affaires bi nga xam ne amal na ko fa tax na mu daal di xaatimoo lu toll si juróom benn déggoo diggante réewum Sénégal la ak réewum Arabie Saoudite jeexal ak Walf Quotidien bi nga xam ne mu ngay xëy nag waa SYTJUST yi nga xam ne ñu nga bëgg a jëm si ab gerew moom jàpp ne nag préavis bi nga xam te ne bi ñoom greffier yi dugal nañ ko dina nar a tëgg témbél bu baax a baax yoon ak yoonal fii si réewum Sénégal ak ni nga xam ne noonu lay doxee mel ni waa SYTJUST soraan nañu seen robe guerre bi nga xam ni moom la ñu faral di sol saa su nekk jërë ngeen jëf mbokk yi dig daje ba ëllëg incha allah